aja ndeysaan Kees Njaay bu Mbulum général bu Saloum arbitre xaja sifflé a ndeer den aja ndeysaan premier combat fa sifflé diggante Kees Njaay bu Mbulum général bu Saloum 100% Mbulum TV laya nu ne Kees Njaay bu Mbulum général bu Saloum arbitre sifflé an ndeysaan o waanu combat fa diggante Kees Njaay bu Mbulum général bu Saloum premier combat aca Boucar Ndiaye baa ngi lay bëgg di la siyaar di la jox sa wàccuwaay aca ndeysaan sa mbër baa ngi bëre noonu yoon le faam général bu Saloum ama fa Kees Njaay général bu Saloum ama fa Kees Njaay andi courage Kees Njaay lambu loolu la